da lu ñuy def dañu waxtaan mom suñu réglé wut ñu indi dem jëli ki mu ñew man da non la gis fi nga jëm xamoo fa de ki mu na la réy de ki mu na la posséder nga dé wala mu liggéey la nga dof mu déssé kër def lu ko neex waaj bu mu neew indi ko ci jël fofu nga jëm de so jogu fo nga jëm de wutal indi dama jëli sa benen jabar bi su ñëwé ci kër gi du ñëmé def yenné yi su ko bëggé def du ko mën def ak am na ko mu bokal kër gi yo wax bu fo wax rek ngeen ma dama jël ci benen jass bu wax ngeen te yow xam nga loolu ni mu mel li ci xaw lepp bama taxaw na fassena la wax ko wax ba ko mel loolu man bu ma di la lu mel ni fassena la koy waxe lu mel yow ki man waccina ko wax ko wax yu ñaaw wax ko wax bu nekk genn ko ci kër gi ba fi mu nekk ni mënu ma jël téléphone sax wo ko téléphone c'est que fassé dagan na takkat dagan na bo légui mu ngi sa xol bi momi ta yaangi ci xolam non mënu mako wo sey ni mënu ko jéxal soko mënu o man dina ko o jox mëro mo o ko man duma mëna sétan li sama nit ngey sama jaatiga fi te ñoo bokku ne bokku bay danaka len da la la xamal amul fenn fu wëli ngara gi wëli ngara gi ñu nekk ni xamatu mo fu sa jamm moy sama jamm ko dina ko dox ba nga am jamm bax bax ba mëna continue ba la bay la nga dem liggéey waaw do damaay dem way gor gorul de bu soba yalla bax na bu paré mimo nga yonne mako man dina ko o ba bu suba nga ñew waxtaan ak mom non suba tellement ngi ñew ñewal wax ko de bala may ubbi fi lay ñëkke wa bax kon ma ngi delu wa bax na bax na bax na bax okay jarajeuf bax na ci karam man xamatuma sax man xamatuma man lan la man xamatuma ko mënu lo wax mënu lo def lo yaakar ba xëna yoon yi mu ngi bax rek lolu ñew tamit ne phrase sama doom di bañ ki buñ ko teyé fofu kan ma koy dimbalé ak kan ma koy gënë ci limu nekk man di xaw ko ci di dëkk way comme lu ndaw leena lu ndaw lu def rek di na ko def lu reuy bam gene ke comme ko bu am ciow dafa diggé bop yaayam dem mo bobu leena lu ndaw lu mëna def rek falay jaaré gene ko ke ci sobe yalla ken musta gis ni combe nan bala nga sumone fam nga sumone wa bala na fam pare nga fam ko bo di tam wa ma ke fam Pondok bi dafa bari xam nga ci pondok lañ nek so day yalla ko bi dina genn kër bi 300 ti num la ko tuma taw do xew kombe wa kombe ana 300 di ma tegol ci bopi la 300 buma tek ci bop la kenn dugut sunu yow rek ya fa dugari fo beere combe suma 300 la bëgg nga gënné ko kana duga suma nek di fa beere kër gi dafa am jëne gënël suma xaaliss bi la la wax xawma da nga jël wala no jël way tay jël nga gënël suma xaaliss gënël suma xaaliss la la wax combe da nga jox xaaliss la ko laaje xana man dama dof jël 300 la tek suma bopilal bi mo fa dugga fa beere ma duggal gi suma xaliss nako gemi
legi ay sakke mo la dessa legi ay sakke mo la dessa sikke suma 300 nga fekke mu gene fofu rek la ay mak yow yam hola diglu mo wax gis nga lecture xalis dina len dugal ci ñu ñu ba te lecture yi suñu loxo lañ len tek fi ñu mo exam ja halu gi de demal ci neeg bi suma bir baak bo bu non ci poste bi ci bir solo gaaw ñu dem poste bi ci bir jël fa 5 fon la dalasi waye e taxawal togal 5 fon la la lebal bo len di ñew suma 5 fon de nga def fa 5 fon yow bu ke di 1000 dalasi bo ki hepp ñu la yow ki def ñu hepp de ñi ñoy xalé xaliss ñu nak ñi ñoy xalé sene gaaw bi suma business de baxna na ñu dama xalé bu mel ni fay man ma jom ya yaangi ya xale bi di ya da tok fi ko ndeysan way tok fi des na nak xale bi commencé di dawal moto yo nga taxaw ci tele bi di ko ñaan li mu may te bu boba nak bul ma indil complaint am de yow moto rek ngay wasal ñu dem do jele lol du la sonal fuma jele la lol du la def xalat fuma jele moto sa dom jeki jeki asil la xalis moto nga tok ni diko sétal di tolu yow da ko jël man suma yonne ko fa la am moto rek nga ñaan ko lif mu bañ be nga ñow nemat ñaan na Aïcha moto ah ma ñaan na ko lif mu bañ yow nak boba nak la ma xam man suma yon dafa nek ci wax nga ma luma jaaxal sa mu ñu jaay oustaz di waré waru ak raksa mo gëna bon ki de mu ngi am far bo xamantene dafa am ko fidé yow ma la gudé duma ko laal ka bi nak bu mu égga ci nopi la ko da kew de dafa am ko fi ñewoon wa ñe man ñe buma len tontu sax waxtaan ni lu len neex koku de boko gisé wa mu ngi melni harakati mata wuy yaay ana ko ne man koku affaire am neexuma ñuy classam ha man de dija bu gana ma ya hande bu gud lu baax bu gud lu baax man fokk na lu baax mo dafa alaji ci yaram am bi xamni lu baax nak dina ko bugal nak parce que dafa nek yow mo ngi dang de tray yow kay dafa nek ko xamantene dafa bugal lu baax xam lu baax mané on diga dina bugal ya dir nako nak jere jek la dem nako yow yalla mo lay fay ni def holal 5 6 suba bum la fa feka baax diri mun na la fa feka wala 4 way 5 bum la fa feka baax na yow xam nga ko dina dafa yow jere jek wax da re holal dina la jox nak 1500 lolou sa bonus la man may sa dom wa baax na nala ci tegal benen yow go have fun dal mom so ci tolo ci def ko passer ko baye ko waw gis nga nak nit ki nak bo nekké sa jamono defal gis nga bo nekké sa jamono defulo modé waral nga dem be maget di defanté ak sa moromi seti jamono lool da fi xewi yam nan yam ya mu yow ya ngi set yalla ci li ngay def bis mu def xale bi nga tek ko mumin de ko diga def tokal bis bu nek lolu rafet na suba 300 bim jël waruma ko wax fi ken dug fi ma tek 300 ci bopi lal bi mo don fobe rek c'est que yow lan la yow lan la la bëgg wax ya ma gëna soxor bu dina ma bëgg tek nit ki soxor ya ma gëna soxor sa doomi da la lo luñ fi def mo dina ko lijeenté 300 moko jël te bu sobe ya la ko gëndi ma momé fi ci bir kër man xana lu may def na la bu la bu wa dama bëgg ñu woro ni ndox daf dey ñako ñu def solo ci kin kan jëm ci ñi ko nek ci nek wa ko do def ci nek ki ne ma dama ci nek li way man ak anti ñun rek nga am ganaw yalla xam nga ni lima la wax ni ma la ko sañaw man nak ñun ñoy saraka ñun tey no mer rek ñun bëgg nañ nga ba est ce que yow nga nek ak kadija tu dik bi yeb di wax bala nga tukki ci wax kadija bi nga ñu wër ya kadija dama dugg ci moto sa ñuy wax lagu kadija lagu kadi lagu dafa am ko kadija tu jox te yow ya gina xam ni kadija tu fami bi mu jogi
yow yaa gina xam lool ñi nga xam ni seen yaay ci luma dégga bala ma ci bakkar sax way seen yaa dafa bu di liggey yow lo liggey insere nga jox ko yaabu nga dem jox ko famé légui yow ñibsi nga mu ngi ni ma di la dof lo ki ne paré yéne dama ma kadi ya du ñom ay problème né ka di ñuy chatou boy di ñu laamé ñu rek ci digam yow mi sa yow sa yow yow mi sa yow trop suma la yow yow do tobal dos wa ala gaay mo assalamu alaykum wa alaykum salaam wa ala fi mo genné ko assalamu alaykum ma alaykum salaam ko kan la abou la abou ma alaykum salaam hay abou abou naka nga def ma ngi ni sama bi la nekkon ba yagulo nuyo no ban kay yu xuna fi ba son tourna yalla ma yang ci jama excel excel do kay yaay mi kay ba en fi rek fi mo wone na fi koy set sa waji wala wa tay mo ñuma ci way te yow la ñu ah si man nga ñu yow la ñu ma jama abou kon abou ha rek kon kay toga wa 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 na mo nga nak sori wut nek ci waji bërek di do na nak sa dafa dem ci ma def lo dara abou ma ngi ñëw ya ngay dang ma soxla wa te dama la soxla won kay gaaw ma ngi tek man am nga sa waji mom bu gud yakabul toga bu na xari wala mo xom mu ñew di ma raya ciok wa koku mom na xey jek lu neex la soxla wa gis na xam nga dama awol fi ramay dem ci rodin do waxtan yow ya sekk waaw xam nga sey amul ben bu neex degal sey muñ la da gis ni xalé yi ni doole su jeexé doole mo koy aw ke seen doole su jeex xalé ñoo den aw kon nay rafet comme ni ngay nekk xalé yi war xam tane jigen buy sey nga de jaamu yalla deug deug mo sa jekkal jekkal mo mo duga jenn wala mu ga sama lu bool lool mom indi wo fi tay war xam na tay sa poli dañoy jeexal wax bi poli duñu wax hor joom galle hor joom suudu ma lañuy wax man deggu ko waaw ko deggu way suma deggé da nga né dafa wara rafet waaw dafa am lu fi ñaaw waaw moy la tay so sété tay xalé yi té bu ñëwé fi xalé dund bu ñu dund ak yow nay sut suma degg mom njabot yi njabot kër ya nga wara uuf nga xamné sé yaay nekk sa ya nga wara uuf dañ waxante degg xam nga luma am pour yi gala gis nga so amé sa wahid na fex kon ko yow dang di ponkal bu ñaak fay da yo xalaatulo dara nga ñoo indi ma tek ma naan dama la soxla naan ma xalé yi ñaaw la ko fetal magey aw xalé xalé aw magey bu ko tobo do sa affaire suma affaire ak kadi yow yow lo ci do yow so mu ta defal na bay way lo yaa man dama yaga di defal di bo xamé ne mo tobo yaa nga am lu la war sax neeg sey do sa jikal ngi di la pamti pamti di la toroxal di def lu nekk yo lolu won waxlo ko ñu nit ñu la sutural ci lolu non ha yo nga ñu nga ma su digante jaxami mo nga jëw duma jima wax lu yo dafa am dara lo mëna wax yo ha amale yo duma sa morom bul ma japp duma sa morom bul ma japp yo ya am fi bokk no ñoo duma taxaw fi ci pamti bi duma ko wax yow na ci bi ngeen do dem way bu ma japp way nga na duma ci bi ngeen do buma waxal lu na mp ya male man sandra ya man tay bu ma ko waxade man dama nek di sey way yow nek fara jax nga bëgg séri sa bop ci sa alal bi yeb duggal ko ci jigen bo xamné sey lo mom yow ma la tan yow ya sa jigen rek nga tassé ni ci mbétal rek ngeen sey fa ngeen ja bu su bu dam yi ngeen ja ha bu su bu dam dama sa jël sa xaliss dama sa jël sa xaliss joxo nga wax bi na mp ya nga da nga am am lu ci tam wofi man so gisé may wax yow yow goor nga yow lañ yakkar gannaaw yalla ba ñu nak suñu yaay yeb yow lañ yakkar way bu way yakkar na ma yow lañ yakkar do yakkar sa jigen nga nga di sey nga nan ma yow lañ yakkar ayo balik sune kon man san kine amale yow kine duma sa moro yamale la bu mo musa waxat fa so wax bi de nga sa jigar da nga ko man xamal lu nekk lu la nekk la def ma ko roba ci digam gi nga bes ma tassé ak mom bay so jigar nga bes ma tagam mom man li dama ko roba bay so jigar man bayina la at sa kay khalidja lu la def baxna way man bayima suma jigar man genn na ci wax de nga luma la wax rek man genn na la wax laj nga nit bu baax man la le ba legi nu mel nu la mel nako dina non wako dem man nak nga su do dofle su baye lu la def suma tassé mo rek nako def lu ko amal de nga lu wala wax man mala oy oy su bu ko dem ray ko ah na baye dina toroxal ya bari nga yoy mom kenne ko ye neugula la dimbe lay moy sañ ko wax de mom moy xassaati te mu nek goor ni leg nga ñu yakkar ko ñu nek suñu chami mu topa jigen bo xam tax wala mo wax na digal suma ay kay lañ ko sigi mon suma sey bi baaw la goor ni topa benen koor ki ni ante ngi ni sey suñu yaay kan lañ koy terangal suñu baye ba do sun yaay sa sun baay tan a xañu dal hada mo wi do mo tamene bay ma ola nga ñew ñu gene tuti walu la dis doxantu
Kirete. Ana def. Ma rafa gene ñu mi fa dem xew tay. Ñu fa ko bari afia tuba la de ñu ci ñu smay de yi fo duy je yow gis lu la def lu touté la sama la waye smay man mi duma dey bay man mi doma waxatuma la ñu ci bit ñu meba vote na ko tolay fe hadi me bobu ke sam du je wa xamna lu bëgg nak lolu problème lu lumbuga say gay terangal ak xam nga say mom dama bay nga koy def di nga smay so ko tofé buguma tok fi di ya xuma ne reyal lo duma la baye nga def ko lutax lo duma la baye nga def ko say xama nit ko xamne tay gi bo ñi xam ba mi bi jigen la rek motax fam ñu understand ko jigen basse la ta xamna ni dafa njabot motax ku ñew de sentu dara su njabot way mo fi ci ka njabot wax deug yalla amna lu ma bet lu wax lu soko waxe duma bet xam nga bo gis ni ndey ja dom bi wa yow ya sa yaay yamole sax sa dafa jaar lepp la jaar lay lol dama ko di rusé sax kérok bo fi ñëwé lum la def da mo rusbe da ma lol duma ko mëna wax sax non wax deug yalla manam non bo fet dama dé am gatcha bu reey sax man ñëwé tuma gis sax xol pour xol sax mère bi sax problème la kër bu mu mënon genn rek reey sama bop sax dama koy def waye tamit mère bi dafa doy waar dafa doy waar so amé noy wax dama bëgg nga jël ko dugalal ko sa bir tibé bi man sa bir tibé bi la la wax wa delu wax nga soy wax ma da ngay wacc sa bat parce que waaw xam nga olof bi dañu wax goor palé la jigen day campagne ba paré jox fi na goor fi jigen na fi palé bu dena da nga campagne ba jox sék ngay teb ci ko bopam fi man jigen duma mbégé xam nga la bëgg yégal lé gis nga li man ma koy facc mo lay wax na ben jabar fébar la fébar boy commencé la rek deug so amé ñaaré nga am deug fébar bi ñetté commencé am garab bi ñetté nga wër ci nga jëm deug lool la pom nga xam wax nga deug xam nga ma ni yow ko la gis ni nga am ni nga jëma diw nga jëma deug nga wara mouri jamu yalla mo la war way waro nek fi ngay toroxal xalé yi tay xal waaw de xalé ñu la wara aw ëlëk li nga ga jigen ñetti li la amé rek force bi nga nekké jang romba jang ñëwaat ci djegemar soko rombe pare nga tayay djegemar fumu nek ni jamm yalla mo la war way waro nek ngay pomti ni lo lam pour wax man ma ngi dem bul dem togal dañ ko wax mané man dama lay dem man ko fay def may wax yon may dafa bari affaire man ñene yu may def sa daf ma day tay gatch waye war lo wax lu ñu man dama la bëgg la tay mais xamna loolu loolu suma la ko waxe war nga ko ko yow ñu war nga xam ñu ba sa mère xam nga dafa wara ci ñu xam nga xamna bu ciñé sa xam nga nit ku nekk sa xam nga da mëna focus ci lu ñuy def waye tay suma ñuy xam nga sa yaay jaxalu mu wax ko yeen ni wax deug yalla problème la dégg da ñëmi na sa capacité bu ne bëgg na sa place bu ne ngir yow lolu gis na ko ci yow wa sama ay soko bëgge top sama ay soko bëgge top moy man duma am dara man dama la suma la waxe dama la bëgg repéré gom na gom na la wax wa waro top fi ni dima wax dama la bëgg baye di wuy wa legi lolu du problème xam nga lu mu lay yëgal man da na fi sekkel la te awma tuma angi ko di fi ni amul do ko lolu suma ay la te man suma magi bopal bul gis suma ay lu mel ni topu mako ci lu mbuga man suma magi bopal la xam na lu bax ci man te man suma ay mujjé xam na sekk nga yow ay mu ya sa lu ma ko man suma ay ñepp ci ngi do fi ngay ni la le la ngi na sa ndel bi ni tal ko so ci yow ya Ama robo nga sol xam nga xata ñak fay ba mu gëri li nga wone ma dimbalé ma nga may jollo da nga ñak fulu gor bu ñak fulu nga yow dama fodu da nga am fulu waye ma benn fay dess bok
Buyu ma ya yang buka yam ya buka yam dundal ni rek leñu suli la ba nga dess wa tek fi lu la leñu suli la togal fofu rek ak sa ñu melno mburu suka ni ñak fay da ba bëgga dé ma ko nañu waté bu ñëw fekkam fi lo rek lay xaar borom ndal bi ni tali ko sirop yow lo ma xolé kon yow da nga wër rek té suma tour bi ci bi dekk bi ki mu ne yéro doon waxtaan kon yow lu endu ci kër gi rek fanan ci mbéd ha yow li mala séré bi yang ni sa de passe d'or yow amulo dara mënulo lijeel ta dara sa jabo di mënulo ci dara so pere genn bi yaxa suma dem xam nga luma lay bu fekke da nga bëgg rom nga romba bala mala agné la la wax boy rom nga romba boy genn nga genn li la la ci war sa bir ci wu legi tay ma ci mom na fi ñëwaat nak ndalam bi bu sobé yalla dina sax taw ñak fay da ba mu gadi xolal mala su waxe nga yëmbal yëmbal ni ko yow ci bëd bi so genné am yaam gi ni li yaam am ginnam indi ginnal lool nga fa nek li mala sey gisulo suma sétu ton ci yalla li la la do sa doxat sa njabot bi ñaka ñaka fay da mu bëgg dé topam bé dem bi rek lu nekk muy wax lu nekk mu ma lijeenté na di man mu na sédika am xam sa kan mo ma ko ki mo mu ne lan la hello xam nga luma la yëgal xam nga luma la yëgal gis nga gannaaw ci tay dama bëgg bul ma xol sa xol ya nga bari ñaka fay da mu bëgg dé mu nu len da yaangi ni xale ba ma doon liggéeyal tukki na bo mënon dikon fi la tok suma bir kër gi wa man kima jur mo fi dess mom mu dem mu na lima bu gaw sa mën mako wax du ngeen wax ben dikka sama xol la tey rek xol police la lay yoo ba xam ni kenn dama wacc man dama soxla sax la ñu jëm gën sax ci bitt xam mo tam ne gisul wax mo sansé ba le gram ñu jëm ko naka leen gën ban place nga bëgg tay mu yewul man gën na bi nekk tok ci man sax mo tek di ali ko waro wax dañ lay day xana bëggatu lo ma non bëgg na la sax way sa ya xam ni di koy tuba la amé da mo jam ci ma way mu ko wax ma ben place ak la la yobu tay ñu dem xam ba tok fofu indien ci bop xol ak man yow tam be man xol ak so xol bi rek day tax ma fatte lu mo ndeke man sa petit suma ko mënon am petit rek sa na xol bet rek man ci natal rek te ko ni suma sal bi suma yow rek do ko non be man jaxal na da ngay dugg rek ma lay day rek xam na fi ñuy def sun agé di nga ko xam ci yalla